te béggewaat nañ leen gars yi béggewaat ba tey ñu ngi ci chaîne bi SS 123 TV béggewaat nañ ñëpp gars yi tey dañoo ñëw Diamaguène dañoo ñëw Diamaguène seet si doomu Diamaguène doomu Diamaguène la lay waajal journée Dieye production moo ñu indil affiche bu neex affiche bu amul fenn gars yi muy le 25 décembre mais balaa loolu doomu Diamaguène lañ jël si mais balaa ñoo ñëw ci loolu balaa ñoo ñëw ci lépp gars yi di encourager encore une fois Mbaye Gouy Gui démb gis nañ ko di féliciter Moussa Ndoye di encouragé Mbaye di féliciter Moussa Ndoye balaa ñoo ñëw ci nuyoo yi en plus di féliciter Reug Reug en plus di encouragé mais balaa loolu dinañ bàyyi mbër mu def félicitation yi def encouragement bi wàccaay combat bi nan lay waajalee lan moo tax jël jinne bu ndaw pourquoi choisir Dieye production lépp dinañ ñëw préparation yi nu mu demee temps yi Diamaguène seen loxo daa nekk ci soos temps yi mu ngi noonu aja balaa loolu ñu bàyyi mbër mu nuyu doomu jàng ñu leen nuyu. waaw maa leen fay ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant sama papa yi toog xam nga liy yombul déplacé ay mag te ñu woon seen soxla ma déplacé leen ñu ñëw waaw di leen sant di sant sama papa Baye Mal Dieng bu baax a baax di ko sant bu baax di sant sama papa Fallou Djifa di sant waa Dóor si mat bi yëpp waaw maa leen sant ñoom ñëpp waaw. aja maa leen sant ñoom ñëpp gars yi tey nag Diamaguène dañoo ñëw bu amul fenn gars yi dañoo ñëw Diamaguène fekk gars yi di préparé ngeen di maam yi préparation booy Kër Massar am ngeen problème de booy jinne gars yi léegi ñu ngi lay waajal de waaw mu ngi noonu mais balaa loolu balaa ñëw wala ñu nuyu papa ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di leen gërëm di leen sant bu baax a baax. tey lan nga ñu mën a wax tey si sa doom ji di doomu Diamaguène balaa ñoo ñëw si parcours combat bi préparation yeeg yooyu. waaw xanaa sant yàlla di ko ñaanal yàlla rek comme d'habitude rek moom nu mu mel noonu la may toujours xale bu yaru la xale bu dal la lu mu dem da ciy génn kàttanu borom am na mu ñaan waajur moo tax. lu mu dem da si génn am na ñaar waajur tey yéen nan ngeen nekkee ak doomu Diamaguène ci biir dëkk. xanaa bëggante ñu xam ñu ñooy seen baay ñun ñu xam ñu suñuy doom la ñu jox ñu suñu cër ñu jox leen seen cër rek parce que baayam nag képp ku wax fi sportif baay moo la ci jiitu waaye ancien lutteur la ñoom Daouda Fall ñoom Aliou Sey ñoom Mohamed Ali ñoo ñëpp bàyyi ma leen yoroon ba ci boxeur boobu ñu doon wax seeni sëy bàyyi ma ko yoroon fii si Diamaguène ko loolu sama jamono la moom fekk man fekk naa ko kon tey kenn du ko wax dara day tari rek incha allah si kattanu borom. kenn du ko wax dara day tari rek incha allah gis nañ doomu Diamaguène daanaka fii la nekk si kër gi la nekk daanaka lépp ban façon mbër la kii ban façon nit la ban façon mbër la. non ku tey la ku calme la ku dal la ku yaru la boo ko xoolee sax yar bi moo la ci gën a da nga koy rus sax ba mu daan la parce que boo ko xoolee da nga koy rus amul jal amul dara ku dal la ci famille ci deret bi la quoi noonu la mën a mel parce que bàyyam ku daloon la moom it dafa dara rek la mën a am. tey boo amee tey loo koy conseillé tey lan nga koy dolli si. kii daal lu dul ñaanal ko yàlla rek doomu ñay doo ko ñaanal rek ñaanal ko yàlla mu gudd fan rek parce que loo ko war a rek mi ngi ci. waaw ñaanal yàlla rek laa koy def parce que xam naa ne li ñu bëgg mi ngi ci ñun moom it li ñu bëgg ñun ñoo ngi ci kàttanu borom bi waaw. waaw mu ngi noonu kon sunu papa la mu ngi noonu di la santaat bu baax tamit si temps bi en plus yor mbër dafa metti nekk ak mbër xaritoog mbër rek coono la ñëpp xam nañ loolu loo yor mu lekk lu mu yor lekk mais ku mën a xaritoog mbër rek doomu aadama ku baax nga gis nañ fi tamit sunu grand artiste sunu papa sunu lépp muy Fallou Djifa mais balaa ñoo ñëw si moom mbër naka wàccaay bi. waaw wàccaay bi ñoo si kaw bu baax a baax di si ànd ak waa Diamaguène di si ànd ak samay xarit tamit waaw di leen woo si ñoom ñëpp si comme waa Dóor si mat bi ñëpp bàyyi ma kenn. di nga woo ñëpp temps bi gudd na de. waaw jël sa temps rek. waaw. tey mbër la mooy choix la moo tax jël jinne bu ndaw mbër sax jinne bu ndaw mu ngi si dynamique bu garaaw la nekk la moo tax jël jinne bu ndaw malgré yaa ko jiitu si làmb sama juumul yow yaa nekk faveur bi mais jinne bu ndaw dafa nekk xale buy jóg pourquoi choix wu jinne. non choix ma ko sax làmb ñu boole rek ndax damaa toog mënoo toog nekk mbër di entraîner chaque jour toog lu yàgg bëréewu ma boo xoolee saison bi ren benn combat laa bëre te chaque saison dama leen bëre ay 3 combats xam nga lu may toog nii aw ma combat aw ma dara ma jël ko quoi waaw rafetalaat yoon bi rek waaw moo tax ma jël ko quoi. mais xaaral mbër jël jinne bu ndaw rafetalaat yoon bi loolu est-ce que wóor na mbër jinne bu ndaw man boo la jëloon beneen mbër du am problème de mais jël jinne bu ndaw naan da ngay rafetal yoon bi. yow xam nga jinne bu ndaw bu ba pare. incha allahu rabbi dugoon naa fa dinaa maa ngi fay dugaat. est-ce que xam nga jinne bu ndaw. bu baax a baax. seetaan naa ko seetaanati ko xam naa ko bu baax a baax. kan nga 2 derniers combats yi ni mu si génnee arbitre bu ne fii doo am jàmm ba keroog ngay daal. incha allahu rabbi ku ma xam-xam ni maay borom seconde yi. billaay wallaay. gars yi doomu Diamaguène la de doomu Diamaguène de su waxee lii bu mu bett kenn doomu Diamaguène moo ne moom mooy borom seconde yi jinne bu ndaw man en personne su ma la waxee dëgg rek bi ma gisee affiche bi billaay wallahi dama ne waaw doomu Diamaguène waroo woon jël jinne bu ndaw jinne ay mbirom jinne bi mu nekkee ak jàppale bi mu yor actuellement nii si yéen a ngi sóor loolu yëpp. waa ñun ñu ngi suñu ginnaaw papa rek affaire jàppale bi moom ñu ngi suñu ginnaaw papa ak suñu papa ji nii xam naa si kàttanu yàlla combat bi nañ si teg seen loxo bu baax
si kàttanu yàlla. si ñaanal nag fu ñu jëm ñoom yàlla defal leen si ndam lu sedd guy si borom bi subhaana rabbi taala. borom mu ngi noonu gars yi lu ñu waroon ubbee lu ñu waroon ubbee tey gis nañ fi carrière Reug Reug am fi victoire bu am solo moom la ñu waroon ubbee mais Jinne bu Ndaw Mahal dañoo tiital Mahal la tey la ngay wax ci victoire Reug Reug. non sant yàlla bu wér-wér loolu ndamu Sénégal la ndamu Afrique la sax laay wax ndamu Afrique la waaw di ko ñaanal gudd fan ak wér rek waaw di ko ñaanal yeneen combat si kanam mu gën a yomb mu gën a sedd guy incha allah rabbi. CNG bu bees bi kenn dafay jógee Malick Ngom moo ñëw toog lépp dañ ko waroon a njëkkee mais maxala lépp ak Jinne CNG Malick Ngom moo ñëw toog après boo amee tey looy conseil wala loo koy yokk la war a wàññi si làmb la war a yokk si làmb lan la parce que ñu ngi ñëw si entraînement yeeg carrière beeg xeex bu métti bi. non Malick lu muy def yombul gis nga bu saison bi tëjee nii 100% yi jàmm gën yi 100% yi yëmbali di tëgg kii yoom max tournoi yi man mi sax boo xoolee fa lañ miinante tëgg tournoi dajale ñëpp mbër yëpp kees ak jam ñaayo fu nekk lay boole gars yi def ay 100% ñuy fubal gën a ràññat dëgg la ay adversaire lañ wax duñu ay noonu waaw Malick moom di ko ñaanal guddi fan ak wér rek affaire moom mu gën a nice rek waaw lu mu gën a nice rek gën ñu arrangé wàññi dagg bi nag quoi wàññi dagg bi sama raq bi su la génne keroog dafa bëri ñu dagg ko xaalis bëri yàggul grand combat xaalis bëri lañ ko dagg barke Seydina Mohamed xaalis bi desewul dara dafa métti tamit quoi wala lazim dafa métti bëre ba pare am nga yaakaar tamit kii woo si tamit jotoo si dara lu nga yaakaaroon daal jotoo si dara barke Seydina Mohamed dafa métti quoi ñi dimbali ñu si loolu quoi waaw loolu moom war nañu si dimbali waaw si affaire dagg yi. waaw affaire dagg yi war nañu see dimbali loolu moom lu leer nga wax quoi surtout Malick Ngom loolu dund na ko xam na ko moom li ñuy dagg mbër sax daan ñu bëri dañ daan dem di ko woo moom muy dem CNG di leen kaasal loolu kon su fekkee moom mu ñëwaat toog si président pour man loolu dina si wax ndax su lay gën a bëri na fi barki dem mu njaay ak condition yu métti xam nañ ko combat bu métti lamb ju bëri coono xam naa dara ko bu dee boo ne desewul dara rek man dama koy yërëm te man xam naa lu bëri lu ci bëri wallaay dama koy day métti quoi mais bu ñu jógee fii si loolu Dieye production taxawal combat bi ñu koy taxawal ko métti na wala méttiwul non méttiwul rek wax dëgg yàlla méttiwul si man sama staff la waxal combat bi taxaw te man lépp dama ko jox sama grand bi Amet Ndiaye moo gën a soppi maa ngi koy sant di ko gërëm nag moom daa waroon bëree bi wax dëgg yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm sama lépp moom la combat bu taxawee moom la bu taxawul moom la lépp si loxo moom ku sama combat am ku ko bëgg moom boo jaar si moom lu taxaw moom ndëri maa leen sant di leen gërëm combat moom fu taxawee rek foofu lay taxawee combat am lu kale si man mbër yaa ngi sant waaye sant goore Jinne ngi lay xaar de ñu ñëw ci carrière yi balaa loolu expliquer mbëri sa carrière ñaata victoire nga am ñaata défaite expliquer ko man xam naa lépp expliquer ba pare pour ñu waaw man maay doomu Diamaguène am naa 9 combats 6 victoire 3 défaites teg si nag bu njëkk a bëri arène nationale 2 défaites la ñu bëri 2 défaites la non 3 défaites laa am Saba moo ma daan man 2 défaites laa bindoon ci affiche bi non Saba moo ma daan Amel Lagrosse fëgala bu ngor yàlla ñoo ma daan quoi waaw teg si nag maay borom arène nationale nag maa fa njëkk a bëree waaw loolu war nañ di ko gestu tamit quoi chaque jour moo wax si interview bu ñëw la ma siy wax ñu see war a gestu quoi waaw wax ak man tamit mais wax nañoo yow Dieye jox na la combat non Dieye yàgg na ma jox combat Dieye boo xoolee sama débuté carrière xaaj bi yëpp combat yëpp moom ko jox wax dëgg yàlla yàgg na ma tëggal su ma juumee bi mooy sama 5 combat su ma juumee moo ko dëgg xaw ma 4 daal yàgg na ci tëgg sama combat wax dëgg kon Dieye tey boo amoon loo koy yóbbante tey ci quoi la journée bi tey lan nga koy wax waaw di ko wax mu xaar ñu rek le 25 mu xaar ñu incha allah rabi lu mu bëgg yëpp nañ ko si defal si kàttanu yàlla incha allah léegi ñu ñëw si Jinne mbër Jinne bu ndaw nga am Jinne bu ndaw tey bi ngeen koy jël tey est-ce que étudier ngeen Jinne étudier ngeen état de forme yi parce que ëpp la doole ëpp la masse loolu xam naa si dara la mais tey nga yaan du risque tey xale bu ne si yoon dynamique de victoire su ma juumul dafa tegele 4 victoire su ma juumul 4 victoire la tegele nga ñëw jël ko. waaw sant yàlla loolu lépp sant yàlla la gis nga dugg naa seen écurie bëre fa ak góose ñu ne daa toog 6 ans daanuwul mu ñëw ma daan ko moom tamit ñaari victoire nga wax 4 victoire la tegele daanuwul si kàttanu yàlla bu dee yàlla lu muy maye nanguwu ko su ma ñëwee mu daanu si kàttanu yàlla si kàttanu yàlla. Jinne nee na Diamaguène dootu leen daan nee na luy xeetoog Diamaguène pare nañ ci ñoom pare na Diamaguène pare na Kër Massar nee na ñoo leen gën a pare. na ma laaj magam Papa Boy Djiné moom xamuma de yàgg na bëgg a bëri ak man tamit quoi wante làmb la su ko neexee man na ma laaj Papa Boy Djiné ba pare magam waaw mu soo xam maay kan. dafa ndànk avant ñu ñëw si Papa Boy Djiné làmb ji si kan yow yaa ko jël yow lañ seet si wala moom lañ seet si wala Dieye moo leen boole souvent loolu day am. làmb ji yàlla xam na ni dama xëy rek sama grand bi ne ma Amet combat ak Djiné taxaw na barke yonente yàlla Muhammad barke Seydina mënu ma la ñaata lañ ma fay xaw ma dara
entraînement combat bi taxaw na mbër demal entraîné ji am nga combat moo ko samay nit ak samay xarit loolu laa si am kese. no combat bi moom combat la tey combat de taille la en plus ndax yéen ñaar même taille bi boo seetlu sax yaa xaw a sàcc jinne tuuti loolu xam naa si dara yaa ko sut yaa ko sàcc tuuti tey lu waral magam papa xam na ma. non day def interview yi. day def interview di wax si man waaw day def interview di wax si lamb. non xamante nañ ndax buñ gisee dañu nuyoon de xam na ma. xam na ma man xam naa ko wax dëgg yàlla waaw xam na ma bu baax a baax a baax. xam na bu baax xam naa ko bu baax mais mbër papa jinne ak guddi ñu toll nii dégg nga chaque jour mu ngi koy wax fan yii dafa am ay xaw ma maire la xaw ma kan moo nekk ci ginnaawam ay xaw ma commerçant yéen ñoo ne sama ginnaaw guddi sama ginnaaw du laal suuf ay publicité sax da koy def chaque jour mu ngi wax dafa am jàppale mbëri mun duñ koo téye. dafa am jàppale ginnaawam du laal suuf loolu yëpp mu ngi teew si loxo yàlla rek. ginnaawam du laal suuf moom mu ngi texelu si loxo yàlla rek man kay dama koy ñaanal guddi fan ak wér yaram rek mu mën a ñëw bëre si man tam man nekk si jàmm ñëw ku yàlla may rek ñu xam ne woo di ñaan yàlla may ma nag man. ku yàlla may ñu xam ne balaa ñoo continuer ñu may suñu grand Fallou Djifa mu sànni si kàddu parce que dañoo ñëw Diamaguène tey fekk si ko tey kenn du ne Diamaguène te doo tudd grand Fallou Djifa. ñu noonu suñu grand la Fallou Djifa ñu ngi lay nuyu di siyaar. waaw puis maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziar waa SS 123 TV di leen ñaan yàlla jàmm sutura xéwal di ñaan yàlla aussi mi dara tëwul yàlla na bis jot ngeen bokk ci télé yi ngeen mag ci réew mi yàlla mën na ko yàlla def di rafetlu nag ñëw bi ngeen ñëw fii ñëw si kër monsieur le maire El Hadj Malick Dieng muy suñu mag di suñu xarit lii day wane ne moom léppam jeunesse bi la moom sacerdoce am yëpp mooy ne jeunesse bi nekk ci dara muy lu baax mu jàppale leen doomu Diamaguène nekk suñu doom tur bi rek am na lu muy tekki kon ñun amuñu lu Diamaguène donc on est obligé ñu suivre ko ñu jàppale ko di ko ñaanal yàlla jàmm le 25 incha allah yàlla na ko yàlla may ndam loolu moom vraiment on est de tout cœur ak moom di ko ñaanalaat jàmm di ko ñaanal Ahmed mu wax nag wax bu am solo que ni lépp lu mu dugg balaa suy dugg da ci waxtaan ak Ahmed gis nga mu ne ndax nit mu baax na nañ naan ndax mbokk yaa ko wax te loolu dafa am solo jiitalal say mbokk kuy ñëw doog a ñëw donc vraiment diggante bi yàlla na ko yàlla barkeel et que yàlla jubóole leen mu am ndam yu bari te bañ a gis victoire yi quoi nga gis ay mbokkam gis liñ koy wax teg ko fi ñu ko war a teg incha allah. nga gis mbokkam dëgg la tey boo lay lan nga ñu mën a wax dëggantaan si doomu Diamaguène tey en tant que mbër en tant que nit en tant que mbër ndax mbër dafa tëre di ay mbiram. bon am na loo xam ne moom wax naa ko démb rek moo ci mujj yaakaar naa am na lu ma koy wax quoi moytu leen lii parce que ay xale la ñu téye bu ñu nekk ci dynamique de victoire du ñàkk ay détails daal xam nga. voilà du ñàkk ay voilà kenn mu leen téye mais damay seetlu souvent dama koy gis fajar su may julli fajar damay dajeeg moom yenn saa su ma gis mu takk dem di entraîner ji. te loolu dafa am solo waaw nit da ngay préparer sa bés waajal ko lépp li nga xam ne gàllankoor bu la mën a jur la nga éviter ko te je crois que moom mi ngi si loolu bi si des xale bu yaru la xale bu disponible la doo dox di ko gis ci mbedd yi muy taxawaaloo yooyu daal waaw mbër day lëru quoi comprendre nga wala. mbër day lëru dëgg la mais gannaaw Fallou waa Kër Massar ñu ngi leen di waajal de. non kii déggoo lim la wax confiance bi muy inspiré wu li ne ci moom la ñuy joxaat ñun ñii. parce que nag moom mooy takk ngem te mooy wàcc ci terrain bi ñun li ñu gëm mooy xam nga booy jëne xam nga booy rab buñ ca yàlla yóbboo dana xam ne doomu Diamaguène ñëw na fii ay rab ak jinne rek fii lañ fekk baax xanaa gisoo monsieur le maire kii jaaxal gars yi moom it ñu ngi profité di ko ñaanal coalition bi mu nekk yàlla na ko yàlla defal ndam une soirée victorieuse le 24 incha allah. le 24 incha allah tey bu ñu génnee ci loolu tey Fallou Djifa tey lan la gannaaw bi déggatuñ la gisatuñ la fan ñu demee noonu ba léegi. ben pourtant maa ngi fi xaaru moon question bi sax mais maa ngi fi maa ngi joué souvent ci cabaret yi et tout donc voilà yàlla na yàlla def jàmm rek xëy na du yàgg tuddi ngeen ma déggaat incha allah. mais kii mais kii su ma mag la ba pare yàlla suturaaloon ko mu yore mairie. bi mu yoree mairie ñëpp xam nañ social am bokkut ak kenn ba tey ñii les gens regrettent waaye yàlla na ko yàlla dal sutura moom wér rek lañ koy ñaanal li mu def ci doomu Diamaguène loolu def ci xalifa loolu def ci keneen ak keneen moom jeunesse bi moo ko ñor dëkk bi moo ko ñor yàlla na ko yàlla may kàttan yàlla wér ko yàlla doole ko sutura encore une fois lii day prouver que ni moom il est toujours avec la jeunesse ay doomam aussi ñooy ànd ndëri bi muy wax moom moo ko jur donc yow xam nga lépp xam nga fii Malick moom dëkkal Diamaguène dëkkal Tivaouane Diacksao bëggal lu baax il faut nga bëgg lu baax nag mu mën la accompagner mën la jàppale donc yàlla na yàlla barkeel lépp yàlla may ko ndam fils amul benn problème yàlla na ko yàlla mottali mais fils dama bëgg nga woo ñu baax ñëpp
ñëw jàpp ci combat bi. xam nga la bi ci des nag Malick mii day sa lépp sa baay wëllëreem la sa baay ko bëgg la yow aussi da nga ko koy delloo ba mu mat sëkk en tout cas su ngeen àndeek moom ak ñoom Amet ñi ak sa gaay yëpp ngeen jiital ko bàyyi ko xel incha allah lépp lu mu am ak lu mu amul dina ko jéem parce que jom jooju moo wër na ko jàng la sant waaw yàlla na yàlla barkeel SS 123 ca kaw ca kanam. Fils kontaan nañ ci yow nag franchement li ngeen def am na solo trop. aja mu ngi noonu kooku suñu grand la Fall ji Fall bu waxee da nga koy dégg xam ne mën na wax nekkoon na fi artiste bu mag la mu ngi fi aussi di nuyu sunu papa monsieur le maire Malick Dieng. waaw lii dafa rafet da nga ñëw fekk xale yëpp ci këram yi dafa jafe autorité yi xëccoo heure bi ñu ngi toog ci kaw def lépp méttee daf ñëw accueillir ndeysaan mu ngi rafet di ko féliciter bu baax di ko ñaanal ndam tamit am ko léegi gagné ko ndax ñu mën fee ñëwaat mu ngi noonu aca mbër ñu del si jinne bu ndaw mbër écrit bi nan lay waajee. waaw jàmm nga si nga xam ñu ngi si ku si di si kii si ni kët sa Jibi Ndiaye. waaw kët sa Zalor. nee ko mu changé meuvam bi nag lamb yëpp nee na ko changé. mbir mi par exemple sax man dama jël meuf yi di ko nëbb wante daa bëgg meuf yi quoi foog ñi ko si ñawal beneen sax du nga si war a ñawal beneen. jër na ko de. da ko bëgg na quoi te tamit ku bëgg mbëru jàmm gëni la. billaay wallaay xam naa si dara. barke Seydina moom ku bëgg mbëru jàmm gëni la wax dëgg yàlla kët sa boobu moom ñu ko war a delloo njukkal ñun mbëru jàmm gën yi. kës boo xamante ni day xëy fajar jëli mbër bam combat teg la si motom yóbbu la entraînement. daje nag moom fajar. voilà mbër yu nekk ay jële bi raama coow rek ay lamsaar rek barki Seydina Muhammad ñëpp fajar bi loo teel a yeew moo fay jiitu barki Alxuraanu Karim ku si mel si ni kët sa gabaar tamit ci préparation bi ñu ngi si ku si mel ni kët sa Moussa kët sa Abdou Diouf Modou Fall ku si mel ni kët sa Babacar di nuyu si ni président Ndik Igri Ndik Fall ñu ngi koy nuyu tamit di ko woo si combat bu baax a baax. di nga woo ni nga ñëw yow xaay bilaay bu leen amee di nga woote une heure temps bu la neexee mbër tey wàccaay bi tey ñaata séance dañuy entraînement tey pour préparer Boy Djiné est-ce que tamit si li nga loolu la nga daan préparer yeneen adversaire. non yàlla xam ne si feebar laa jógee sama boy moo am combat ma si jàpp Seydine barki Alxuraanu Karim. billaay wallaay taala. xanaa bëgg a rey Djiné bu mag. yàlla xam ne fan yëpp damaa tawat waaw damay forcer di dem entraînement ndax mënu ma jël avance jàmbur di tëdd di nelaw. mënul nekk tamit te préparation boobu tamit deret dafa foor foog nga nekk si ba mu jeex nga nekk sa bopp waaw préparation bi daal ñu ngi si bu baax a baax. ñaata séance ngay entraînement. benn séance laay defagum nii. mbër le 25 un mois quelques jours la de. incha allah rabi dina gën a métti. yow kii naan 3 séances yow nga naan benn séance. Djiné mu ngi si 3 séances nee nañ xaw ma matinalu ak salle ak contact. bu ko neexee sax muy def 6 séances loolu moom la concerné. loolu moom la concerné. daa ngi waaye doomu jaamu gan tey dafay de confiance bi ngay demee nii lan la. non xam nga àdduna boo si nekkee foog nga def tekk ak teey bul yàqamti entraînement 3 séances am na maanaam man benn laa defagum samay kës ñoo ma teg benn waaye ma defagum benn bu demee ba si biir bu ma tegee 2 ma def bu ma tegee 3 ma def ko. lamb ji daa ñëw ba pare. waaw incha allah rabbi déggal mu la sama kës rek laa déglu kës yi. tey Djiné mu ngi lay seetaan boo amee loo koy yóbbante loo koy wax. di ko wax mu waajal rek ak waa fee nu mu tudd. Kër Massar Daaru Misel ñu waaj bu baax a baax a baax waaw nañu waaj rek. nañu waaj moom nee na moo la ëpp doole fuuf ndax moo la gën a féete. amul problème non moom mag de wallaahi asi moom mag. Djiné nee nañ yow yaa ko mag la ñu wax di. man na laa magee Djiné. jaaxal de. man maguma Djiné. yàlla mais en tout cas lu mën a am daal ay xale ngeen yéen ñëpp maa leen. waaw ba tey. mais moom nee na moom mooy xale waaw. kër bëre ki fa yàgg ci làmb dafa jiitu si làmb du moomay téye. waaw amul problème yàlla baax na. maa ko jiitu si làmb loolu la yàlla dogal ko quoi maa ngi ñaan yàlla si bis ba yàlla may ma. te bu arbitre bi ne Philippe tey lan la ñuy xaar da ngay taxaw xaar Djiné soit yow da ngay dem lan tey lan bëre bi lan lay doon tey. gis nga ngay def su bis bi laajee taxaw xaar ma taxaw xaar bu laajee attaqué ma attaqué ko jàpp ko dànk si kaw. mais des fois bis day ñëw daf lay leer naññ man leer na ma naññ ne Djiné du taxaw. moom loolu leer na ma naññ waxuma loolu mais man loolu daf maa leer xam naa ko bu baax a baax. waaw kon dañuy daje de. du taxaw moom. kon dañuy daje de. kon dina jël crochet droit bi. yàlla xam na loolu dina ko jël incha allah. gis nga Djiné si li mu jugee li mu mujjee jugee nii. si kan la jóge si la jóge. victoire bu amul fenn. man tam si victoire amul fenn laa jóge. combat bu ñëpp kenn joxu koon favori. combat bi ñaari combat yi mu jëpp noonu la. ñëpp làmb boo xoolee làmb ñëpp nee nañ Djiné mooy favori. non combat bi déedéet de c'est que dañ. ñu bëri man dama ne woon waroo ko jël parce que yow doo kii woon si làmb. yow yaa wax non loolu problème moo déggul mu la wax léegi si commencement bi. comme que xale la ak dynamique vitale bi mu taxaw nga jël ko foofu la nit ñi. xam nga léegi dama ne la si commencement bi ma ne la damaa toog lu mat presque le 17 décembre laa gëj a bëre ci combat kan la
ma doon bëre grand combat Diène Kaïré su ma juumul ak Zarko le 17 décembre la laa gëj a bëre te mosuma toog bëre benn yoon léegi lu may toog di entraîner di xaar quoi ma jël ko waaw. waaw lu may toog entraînement di xaar ma jël ko. waaw xaar moom jaru ko. ma jël avance bi waaw. tey bu jinne bu ci arbitre prix jinne attaqué jinne mooy gëddam yooyu muy def noonu. gëdd waaw gos duraale. yooyu muy def noonu. incha allah rabi naka def rek si kàttanu yàlla. dégg nga mën na dañuy daje incha allah. tey lamb ji sax mën nañ see xaar xeex. bis bi lu mu laaj dama koy def si kàttanu yàlla. yéen a ngi préparé xeex bi. ñu ngi pare lépp. lamb bëri dóor la ñu wax. moom day xeex moom. waaw day attaqué moom. incha allah rabi loolu yëpp dina ko fekk si kàttanu yàlla. dina xeex man doomu jàmm ngeen de doomu jàmm ngeen de man confiance bi ñuy demee nii wala tey temps yi jàmm gën a ci seen loxoom ci dara rek tax na nga yaakaar ne. waaw di encouragé sama raq Caatu Jolof. di ko encouragé tamit quoi di ko wax làmb nii la ñii ñëpp jaar nañ si di ko encouragé bu baax a baax a baax a baax barke Seydina Mohamed ñu ngi koy encouragé bu baax di ko wax bu benn yoon tee yàlla na ko yàlla defal yàlla na fi defeti yem quoi yàlla na ko yàlla defal ci kanam lu si kanam yàlla na ko yàlla defal ay ndam lu sedd guy waaw di ko encouragé bu baax a baax waaw incha allah. tey wàccaay bi tey ñu ñëw ci wàccaay bi tey nan lay demee tey préparation beeg mobilisation yi gars yi. waaw ñu ngi si bu baax a baax mobilisé bi di ko teg samay loxoy xarit ku su mel ne ay Laay Mbool ay Baye Fall Mamour ay Ahmed Balé ay Alliance Bala Ngañ waaw di ko teg si loxo ay Laay Diop ay Sora di sant sama benn grand nag Fallou Massé Fallou Gerte maa ngi sant bu baax a baax tey naka jéeg mais suma jumul bolok yi génnaguñ gars yi joxaguñ kenn bolok yi génnagu suma jumul. non génnagul wax dëgg yàlla yóbbu ma si dara loolu moom mu ngi si loxo sa waay Ahmed waaw. si wàccaay bi rek ngeen nekk tey noo leen di mobiliser jour. waaye lépp mobilisation bi yëpp ñu koy tax si loxo paa bi mu jàppale ñu si ticket yi rek wax dëgg yàlla bolok yi jàppale ñu si te daan na nga def yàlla na si gën di def wax dëgg yàlla paa bi mosuñu seetaan barke Seydina Mohamed musuñu seetaan wax dëgg yàlla musuñu seetaan même bu demee dinañu booleeg ay nit ñu dem si ay nitam yu baax. waaw mu ngi noonu monsieur le maire la Baye Malick Dieng mu ngi fi suñu papa ju baax. wax di jàppale mbëru Diamaguène yi bu baax a baax na ko waa Diamaguène jàpp bu baax. kër sama combat pass fii laa ngemboo te gis nga fu ma dëkk fii laa ngemboo fii sax laay fanaan barke Seydina moo xam ne fii laa ngemboo fii laay fanaan teewul ci lu si yor mbër yoo xam nga ko fii laa sama lépp boo xoolee fii la. di ko sant bu baax a baax su ko neexoon ma ñëw mu xatanam di sant tamit sama yaay Ami Wade di sant waa gàlla bi yëpp su mel ni Fadial su mel ni Mame Bousso waaw. di nga sant ñëpp mais balaa loolu ñu bàyyi suñu papa mu sànni ñu si dernier kàddoom moom rek. dernier kàddu boobu mooy ñaan yàlla may ko ndam rek ñun xamuñu jinne xamuñu kayaafi doomu jaam gën nañu xam. te bu soobee yàlla bu bis baax di nga na nga ko accompagner ñëw fii. bu neexee yàlla jinne la dina gis kayaafi soobee yàlla. ay xale bu ndaw la heure mu 4 heures du matin lay fekk may julli te naa ko fekk mu romb ma muy dem yoonam nekkul ci leen chaque jour 4 heures bu nekk buy dem may fekk ci buntu may julli. yaa ngi may dégg kon am naa ci moom yaakaar bu baax nag fi mu teg loo xam ne ko continuer rek ñu ragal ñu jinne lañu kayaaf xam naa lu ko majeg ne ko jana tàkk wala tàkk na amul benn problème. waaw mu ngi noonu sunu papa la tey sunu papa la monsieur le maire la waa di ko gërëmaat bu baax di wax kàddu yi am na solo tamit monsieur le maire Malick Dieng mu ngi noonu Baye Malick la mu ngi noonu mbër fan lañ tolloon ñu ngi woon ci woote yeeg yooyu daa mel ni. waaw woote waaw di woo ku si mel ni suñu papa Abdou Sarr ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax suñu papa directeur CLO ñu ngi koy bu baax a baax di woo soxnaam madame Diayti. tey mënoon bàyyi suñu papa mu wooteel ñu. waaw ba tey mën na nekk. waaw amul problème combat bi dama ci woo samay nit yëpp parce que tey jii dafa nekk bis boo xam ne sama doom mooy bëree muy doomu Diamaguène kon Abdou Khader Sarr directeur Shell Oil sa xarit sa doomu ndey sa soppe moo lay woo sa combat doom bi doomu Diamaguène yaakaar naa ne mës dafa ñëw mbaga mës na xam nga ne te damaa bëgg combat bi nga teg ci sa loxo bu baax di woo Mami Diayité di woo madame Camara di woo Pape Sagna Mbaye di woo le ministre Issakha Diop man ngeen am sama doom la am bis bi dama bëgg ñëpp taxaw si la loxo bu soobu yàlla ñi nekk ci Diamaguène yëpp nga xam ne responsable kenn ku nekk war nga see jàpp parce que bisu Diamaguène la te Diamaguène ñun ñëpp benn lañu kenn mënu ko xaar ñaar bu Diamaguène jotee ñëpp a jóg gis nga gone yu ndaw yëpp lekkatuñu naanatu fii ba combat bi jeex dootuñu doon lekk naanatu kon fii mooy doomu Diamaguène gaynde nag bu bëggee dara
ah bu duggee ci booy jàmm nga du neex de. mooy loolu. waaw di sant yàlla bu baax waa di woote waat tamit di woo ki si mel ni suñu grand Babacar Diack waaw ñu ngi koy woo bu baax a baax si làmb ji da daan jàpp na si gën a jàpp waaw nit ko am couleur tamit ba sa Espagne di woo ki si mel ni Ibrahima Kante Tarkinda ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax di ko wax mu gën si jàpp di woo ki si mel ni grand Gissé koy woo si combat bu baax di ko wax mu gën si jàpp daan na si jàpp mu si gën si jàpp bu baax a baax a baax di woo ki si mel ni Aba DG ñu koy woo tamit si combat di ko wax mu gën si jàpp di woo ki si mel ni kii nu mu tuddati ku si mel ni Lamine Seras ñu koy woo si combat bu baax a baax a baax di woo ku si mel ni Fallou Massé tamit ñu ko si woo ku si mel ni Xaban ku si mel ni kii alliance Ngañ alliance Balla woo si combat mu jàpp si tamit bu baax a baax a baax waaw di woo ñëpp daal. waaw di woo ñëpp bu tey boo amoon tey message booy lu yóbbante Dieye loo koy wax. Dieye waa di ko wax mu xaar ma rek yàgg na ma xaar na ma gën a xaar wax dëgg yàlla gën naa bëre journée am nag su combat armée kii la tëggoon suma juumul armée ambulance si laa gëj a bëre journée maa guy maa ko. tey boo amoon tey loo bëggoon a wax te laaju ñu la ko loo bëggoon a message bu bëggoon a wax lu ne sa xol lu bëgg. làmb ji moom rek si làmb ji moom si làmb ji laa war a wax si dagg yi non man moom si loolu laa wax dëgg yàlla. liñ dagg su lay génne métti na ko de gars yi. mii sax sama ko ma paas dañu maa dagg dafa métti xam nga mbër bu ndaw fayeku woo 100 francs mystique ñëwul te su la génne boo xoolee comme am di say 1 mois boy fii la ñuy añee waaw ñëw nga fi voilà su lay génne xam nga su lay génne mënul loolu ay booyam ak ay xaritam ñoo jël dajale jox sama tante dépasse di ko nuyu tamit sama tante waaw jàpp si ñu leen toggal boo ko defee ay 2 mois soo matul chaque jour fi lañu añee reer bi tamit kazaalika na ko noonu même chose dafa métti si mbër bu ndaw man mu bëree ba pare am lu mu yaakaar tamit te wëral ba mu bëree ba pare avant moo bëree sax am na lu nekk si bopp bi si ay bor ba pare ñu dagal xaalis bëri loolu dafa métti tamit quoi di si woo tamit si grand Malick Ngom di nit ku baax tamit moom dëgg yàlla nit ku baax la sama waay la waaw di ko wax mu gën a wàññi affaire yi rek waaw mu gën di waay di wax ak arbitre yi tamit avertissement yi tamit. non dafa metti dëgg la xam naa fi nga waxee mooy tey bu préparé sa combat ba pare ay say mbokk pare ko xam nga say mbokk nelawuñ kenn nelaw nga ñëw si bëre rek arbitre naan la bëre yow foofu ngay kaasee quoi foofu ngay waxee xam nañ ko bu baax a baax. aksi rek waaw ñu gën ñu ko teg si aksi. non c'est normal non dafa métti de barke Seydina Mohamed xam nga yow dundoo ko ñun ñuy dugg si géew bi ñoo koy dund. parce que da ngay bëri ñu lay wax ay wax yoo xam ne amul bopp amul génn xam nga tamit di nga pare sa mystique tamit nga ñëw ñu lay waaxu am ñoo xam ne bu dee dañuy yor mystique waaw am ñoo xam ne bu dee dañuy yor mystique seen xel yi di dem am ñoom pression làmb ji quoi mën nañ jaam gën a xam ménage jaxase biteel yi parce que ngir sa biteel mu war a dugg ñun la du dugg xam loolu dafa métti paa bi taxaw ñëw paa CNG bi taxaw ñëw ne la delloo teg yàlla xam nañ kenn xamul foo utee biteel bi kenn xamul tamit ku la utal mystique xamul fu utee biteel bi tamit dafa métti tamit quoi waa di sant waa Dóor si mati bépp ku si mel ni Baye Fall Mamour Faye maa ngay sant di ko gërëm ku si mel ni Ahmed Bale ku si mel ni Ndiasse di nga ñaanal ndam le 8 février nga ñaanal ndam lu sedd guy. waaw noonu la mu ngi si waaw mu ngi si wàccaa bi nag. waaw mu ngi si wàccaa bi. di waat alliance Balla Gaye mu jàpp si bu baax a baax di waat ku si mel ni Laye Sène ku si mel ni Laye Mbot di sant sama doomu nday kee Baye Talla Sakal doo wax gars yi nañ ko jox combat. waaw mu ngi fi de mu ngi entraîné chaque jour dañ ko jox combat quoi waaw di sant ñëpp tamit quoi waaw ñu ngi sant yàlla bu baax aja ñu ngi sant ñëpp ñu ngi sant bu baax a baax gars yi mu ngi noonu tey jàmm gën lañ ñëwoon affaire yi tey affaire yi neex na mu ngi noonu gars yi Djily Mou Ndaw am nga problème de gars yi laa fee gars yi ñu ngi fi fees dellu mbëri sax ñu ngi fi tey pour préparer yéen waa Kër Massar mu ngi noonu loolu da nga mën loo ci sànni tey sànni bëri waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla di sant suñu ñaari waajur combat bi di wax dañoo soxal ko waaw du combat bu mu war a perte waaw moo tax di si woo ñëpp di woo jàmm gën ñëpp di woo booy yëpp parce que jàmm gën bu ñu booloo rek ñoo mën ñëpp bu xool yi àndee quoi ñëpp yéeneente jàmm wallahi azim ñoo mën ñëpp waaw di si woo ñu muy àndal di si woo dëkk bi yëpp di wax làmb booy dafa metti lu mamb yu metti la ñuy bëre barke alxuraani karim amuñu ku leen mën a may 200 parce que seen préparation moo metti te jàmm gën làmb dafa wuy si te amuñu jàppale waaw mbër yi bëreeg jàmm gën da ngay gis bu ñuy bëreeg jàmm gën da ngay gis lu nekk la ñuy daj pour daan waa jàmm gën te waa jàmm gën amuñu loolu
kii laaj ko préparation combat bi ba ñu ñëwee jox ko xaalis avance bi utaluñ ko lay xaalis bi ñëpp nañ ko dajale mën na ko xaalis parce que nga gis mbër bu bëre pa naan reeru mbër dañoo génne si loolu yëpp soxla wuñ ci 100 francs jox ko xaalis jox ko saal xaalis bu mu war a lekk bu mu war a naan yëre yi mu war a sël yëpp ba pare kereel ko mu dem voyage mu war a voyage kon moom wàcc na ma amul lay ay jóge fee dama entraîné aw ma lu ma lekk wala dama entraîné aw ma nangam amul nangam jëndal ko protéine jëndal ko lépp lu mu war a jënd man ko xaalisu mbër bi parce que jàmm nga da ngay gis ku jël avance booy jël xaalis gay tas dem uti ay sëriñ xamuñu seen mbër ban condition lay dund da ngay gis mbër après moom day fatigué da ngay gis mbër bu dem stade bëri ñu daan ko daan bu gaaw parce que dundul condition bu lii parce que xaalis bi yëpp gars yi wëri nañu ay gàllaaj te làmb dafa dépassé foofu niveau làmb moo dépassé foofu mbër bu nga nekkal fexeel ba mu stable bu tëddee nelaw bu xiifee léegi génn si poosam jënd lekk tëdd fu nooy récupération loolu mooy première chose mais ñun ñu doon làmbe ba dund ko waa nekkul c'est la première fois ñuy fréquenté ay mbër bañ jàmm nga lañ jógee ay booy lañ ay original booy jàmm gën lañ fi lañ juddoo fi lañ defandoo lépp xam lépp si làmb ànd ak booy ñu préparé làmb mais chaque jour loo nekk rek te jàngaloo la rek bàyyi ko ànd ak ñoom di xool pañ saa kii am na benn combat xam dafa entraîné combat moo fëgg la bu ngor barki alxuraan fatigué moo ko daan dafa fatigué dafa sonn mais loolu système boobu dañ koy génne si làmb même tey jii bu ñu wàcce nañoo moom bu yàlla ak lu mu ko mënta may amul lay bu muy lay ak ñun jox nañ la xaalis jox nañ la yëre jox nañ la dàll jox nañ la lépp préparé ko moom préparé boo xamante ne maara tey bu soxloon lu muy lekk ni du woo abaa gaan xiif naa de non mooy génn poche am jënd lu mu lekk moom stable na la après leneen ni deuxième la lépp lu muy préparé waa suñu poche lay génne xaaruñu ko si dara waa di suñu poche di woo te ñëpp pour ñu jàppale ñu waaw di woo Saliou pes de taché di ko woo bu baax si combat bi xam nga kooku nit ku baax la ko waa di woo Zik si combat bi xam nga di woo ñëpp di woo suñu dëkk yi ñëpp di woo waa Samba Dia Fimela campement Nangaan waaw di wax tonto Dia ñu ngi ñëw waaw di wax képp ko parce que moom dafa soxla ndam combat bi waaw di ñaan boo yu muy àndal gars yi ñu booloo booy yi kii la ñu am ak Abou Ndiasse 2 kuy wàll yaan sa dëkk tëggul waaw waaye mu romb fii parce que lamb moo doy waar lamb moo doy waar mais gars yi nañ tàppee xool ñu ànd buñ àndee barki alxuraan ñoo mën ñëpp du ay wax ni jàmm ngeen buñ booloo ñoo mën ñëpp mais nañ bàyyi diviser pour régner xam nga gars yi ñu jàppalante nit boo leen amee discussion sax gars yi nañ rafetal parce que nit ñu ngay ànd ak moom mooy selon nu mu mel su ma la bëggee ngir sa baax boo bonee ma bàyyi la boo ma la bëggee ngir sa bon boo baaxee ma bàyyi la dama lay bëgg te yàlla tax rek mën a ànd ak yow sa bon ak sa baax yëpp ma dajale ko ànd ak yow parce que nit looy seetlu si moom rek après mooy loolu ko waaw di wax kii jàmbaar la borom xol bu rafet la xam nga Abou Ndiasse 2 le 8 février yàlla may ko ndam yile baaba meng mboor Siteu waaw surtout ment Siteu loolu dañoo ñor quoi lamb boobu waaw di ko ñaanal ndam waaw di ñaanal képp ku dëkk jàmm gën yàlla may la ndam gars yi ñu tàppee xol yi xam nga def seen bopp jàmbaar waaw kay loolu laa ma lu may wax. mbër ñu bàyyi nga tàggoo. waaw di woo ku su mel ni Ousmane Komé waaw Ousmane Komé ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax di woo ku su mel ni Landiaye Fora ñu ngi koy woo si combat bi Landiaye Fora maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax Fora papa yi fils de Mama Lamine maa ngi koy woo si combat bu baax a baax di si woo tamit samay xarit di si woo sama grand Birane maa ngi ko si woo sama grand Birane Basa Ndar maa ngi koy woo si combat bi di wax mu jàpp si bu baax a baax a baax di woo sama ku su mel ni sëñ Jiwa maa ngi koy mu jàpp si combat bu baax a baax di sant Bambo la solution waaw maa ngi koy waat si combat bu baax a baax di ku su mel ni buuba def si kot maa ngi koy mu jàpp si combat bu baax a baax ku su mel ni borom daaru maa ngi koy woo tamit si combat di wax mu jàpp si bu baax a baax di woo sama ñaankat yëpp daal di sant sama papa bu baax a baax tamit sant nelawul guddi nelawul bëccëg ndax man sama yaay tamit maa ngi koy sant bu baax a baax di nga ñaan wér gudd fan ak wér waaw di sant sama waa kër bu baax a baax di sant sama yaay ju nekk si kër gi tamit mère Ami Wade yaay Ami Wade maa ngi koy sant bu baax a baax di ko sant bu baax di ko sant bu wér tamit waaw di sant waa gàll yëpp daal di sant sama mag di sant sama benn mag bu jigéen bu mën góor la maamu xalay maa ngi koy sant bu baax a baax ku si mel ni Teytu Ndiaye damay jàppale sama mag la ñoo bokk ndey ak baay ku si mel ni Ndeye Awa Ndiaye ku si mel ni Fama Ndiaye daal di sant famille Ndiaye mi daal di sant samay doomu baay ñëpp di sant sama tante Binta maa ngi sant waa Tëngéej tamit bu baax a baax tamit ay maman Ndeye la maa leen sant bu baax a baax di ko wax combat bi sa combat la sant waa jàmm ngeen yëpp di woo nag combat maa si woo waa weñ gi jël wax ji yëpp jox ko teg ko si loxo Papa Séeréer waaw mu waxal ma ko ñëpp mu géral ma ñëpp booy weñ gi ñëpp woo naa ñëpp si combat bi woo naa jàmm gën daal dawal ko Jakarta ak waa garage Séeréer bi tamit maa leen woo si combat bi waa teg areba maa leen woo si di woo jàmm gën ñëpp daal maa leen woo si combat bi le 25 décembre incha allah rabbi
aca mu ngi noonu gars yi jaajëf di woo waa jàmm gën yëpp le 25 décembre Aba dégg nañ kàddu yi am na solo trop billaay am na solo trop en plus ku ko dégg di nga xam ne nit mooy wax doomu aadama mooy wax mu ngi noonu bu ñaasa 2 day waajal day saan février combat bi daa sori trop moom ndigal mais dinañ fi ñëw bu jegesee la Amène Ndiaye dinañ déggante ak moom loolu mettiwul aca gars yi mu ngi noonu Laye Ndiaye Fora Laye Ndiaye doomu jàmm la ngi jàpp si bu baax a baax sama copain sama doomu ndey aca mu ngi noonu jàppal bu baax a baax doomu jàmm la ngi noonu gars yi mu ngi noonu jinne xaar ñu ngi ñëw Kër Massar waa jàmm gën waajal nañ leen nag mu ngi noonu peace love